maa ngi Touba ba ci tey ji rek li bàyyi ko Touba jëm ca Boy Niang loolu bu ko Boy Niang déggee dana xam ne ki li ma xam na ko de jëm ci moom allahu akbar sëñ Modou Lo lamb ji instant bi nekku sax ci loxo càmmoñam ci loxo nday yor la nekk mu téye combat bi ci loxol Modou Lo la nekk mu téye laa wax mu téye jamono jii may wax ak yow victoire bi parcelle laa gis mu nekk fa dafa daw wuti Pikine mais taxawut de dafa dugg wàññeekuwaat taxawul Pikine laa wax xale ku leer man li ma gis lamb jàng parcelle victoire bi kon ci su ma doon joxe man Modou Lo laa ko jox pour te dire vrai li ma sama seet ban waxoon naa ko dama koy waxaat seet man du ma yàlla du ma yonent du ma kenn 5 combats 6 ngi nii may génn di wax kii daan nit ñi di teg seeni bët waaye lamb bi Modou Lo Boy Niang victoire bi loolu laa gis mu sant ko. loolu day leer de. mën naa ko waxaat wala. leer na naan ci noonu. loolu laa gis mu sant ko. waaw moo tax Boy Niang na gën a def attention bu baax a baax. kon daal wàllu mystique Modou Lo moo gën a pare. moo gën a pare fuuf waaye nag war nañ ma ci li si xaar lu doy waar ndax Boy Niang gis naa ko ci diggante Ndakaaru ak Thiès mu tëral nag waxoo ko cër xam naa bu ko déggee daana wax ne kii moo sab dinaa ko boole ci élection yi loolu dinaa ko boole ci élection yi laa wax parce que waroon toi maa ko waxoon de man mii maa ko waxoon vidéo yi nag mi ngi ci internet bi ku dugg da nga ko gis ku jël sama numéro ba mu woowee ma envoyé la yan vidéo laa ko wax man waaye Sonko dafa doon koo xam ne dafa am mayu yàlla la mu am dafa doon loo xam ne du zahir baatin la yàlla nag ku mu jàpp say tànk doo fa ko salu de li mu am sunu borom la subhanahu wa taala man nag li ma am jàppe ma ko dara nag mayu yàlla képp laa ko jàppe xaw ma daal merci xaw ma lu mu doon yàlla ko may daal man daal li ma gis ci moom même mayu yàlla la. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh mbokki internet yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziara di leen jox seen wàccuwaay saa su nekk ni ñu koy defee rek indil leen tey koo xamante ne kenn du ko laajte di Serigne Abdoul Aziz borom tawfeex ngeen gis tabarkàlla ci ngeen gis ko ci li nga xamante ne moo di yenn ci ay site saa bu combat jubsee wala yi ni mel muy wax joo xamante ne kenn du ko dindi Alaaji Abdoul Aziz borom tawfeex tey nag ñu fas yéene waxtaanu fasantikoo Alaaji ñoo ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoog mbokki internet yi. barke Xaadimu Rasuul noo ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ci doole Seexul Xaadim di ñaan bu baax sëriñ Mountakha mu yàgg fi lool di ko ñaanal sëriñ Modou Bara Abdou Khadim di ñaan yàlla na fi yàgg lool tamit barke Xaadimu Rasuul di nuyu mboolem ku may seetaan rek maa ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te am wér gu yaram am xaalis barke Xaadimu Rasuul maa ngi ziare ñëpp jërëjëf. combat bi di ñëw noo ko gisee. ban combat la. Modou Lo Boy. maa ngi ciy dégg nag lu ne. waa kër Boy Niang yi sëfal nañ ma sànn nañ ma xeer wax nañ ma lu ne ci àdduna. yow mi waaw. lan moo tax contre Ama Baldé benn sëriñ moo gën toog diw. li mu am ci làmb ji mooy ñëw daanu ñibbi. li war nag coow li sànni xeer yeeg xas yeeg saaga yi après combat bi. ba ca suba ga ñu bari dañoo gis bi ma àndee ak Modou Lo ñu bari foog ne dafa am yu nu seq ci xeet yooyu noonu fekk man Modou sama nit la mais ñaan seq ñu ko man ak moom Modou Lo ñaana lu ma ko waaye li may gis ci làmb ji moom laay wax loo ba xam. combat bi lan fan lan victoire bi gën a fi. waa victoire moom Modou Lo Boy Niang bu fekkee ne ak dal ki mu war moom laa wax tey wutal foo ko bind mooy sëñ Modou Lo lamb ji instant bi nekku sax ci loxo càmmoñam ci loxo nday yor la nekk mu téye combat bi ci loxol Modou Lo la nekk mu téye laa wax mu téye jamono jii may wax ak yow victoire bi parcelle laa gis mu nekk fa
dafa daw wuti Pikine mais taxawut de dafa dugg wàññeekuwaat taxawul Pikine victoire bi. taxawul Pikine laa wax xale ku leer man li ma gis lamb jaa ngi Parcelles victoire bi. kon ci su ma doon joxe man Modou Lo laa ko jox pour te dire vrai li ma sama seet ban waxoon naa ko dama koy waxaat seet man du ma yàlla du ma yonent du ma kenn 5 combats 6 ngi nii may génn di wax kii daan nit ñi di teg seeni bët waaye lamb bi Modou Lo Boy Niang victoire bi loolu laa gis mu sant ko. loolu day leer de. mën naa ko waxaat wala. leer na naan ci noonu. loolu laa gis mu sant ko. waaw moo tax Boy Niang na gën a def attention bu baax a baax. kon daal wàllum mystique Modou Lo moo gën a pare. moo gën a pare fuuf waaye nag war nañ ma ci li si xaar lu doy waar ndax Boy Niang gis naa ko ci diggante Ndakaaru ak Thiès mu tëral nag waxoo ko cor xam naa bu ko déggee daana wax ne kii moo sab lu ne laa gis sës boo ko maa ñuy reer sëri de lu ne laa gis loolu day leer. nag waxoon nag mën naa baax ci moom waaye man de gis mën na ndamam day wax dëgg yàlla. gisoo ndamam waaw mais am na lu ñu la jot a wan ci listixaar. wala ci listixaar ci comme ça daal ndax maa ngi bàyyi xel seeni mbir lu am ci ñoom dama nga xam. maa ngi Touba ba ci tey ji rek. li bàyyi ko Touba jëm ca Boy Niang loolu bu ko Boy Niang déggee dana xam ne kii li ma xam na ko de jëm ci moom allahu akbar. jërëjëf borom Tawfekh mbokk yi yéen a ko gisandoo noonu di koo xamante ne mën a ñaanam tabarkalla kenn du ko nattable mu féete ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké mais danañu la laaj lu jëm ci li nga xamante ne mën nañu actualité la ndaxte ay at a ngi nii ñu état bi fexeel koo xamante ne gis nañu ne saa su nekk dooleem dafay gën a yéeg niveau am dafay gën a yéeg muy Ousmane Sonko ñu jot koo natt yu bari yoo xamante ne gis nañu daal dooleem dafay gën a yéeg Ousmane ban secret la yor ba tax na mënuñu koo daaneel benn yoon. ñëpp xam nañ ne moom laa àndal man. Sonko la de 100%. dinaa ko boole ci élection yi loolu dinaa ko boole ci élection yi laa wax parce que waroon toi maa ko waxoon de man mii maa ko waxoon vidéo yi nag mi ngi ci internet bi ku dugg da nga ko gis ku jël sama numéro ba mu woowee ma envoyé la yan vidéo laa ko wax man waaye Sonko dafa doon koo xam ne dafa am mayu yàlla la mu am dafa doon loo xam ne du zahir baatin la yàlla nag ku mu jàpp say tànk doo fa ko salu de li ma am sunu borom la subhanahu wa taala man nag li ma am jàppe ma ko dara nag may yàlla képp laa ko jàppe xaw ma daal merci xaw ma lu mu doon yàlla ko may daal ah man daal li ma gis ci moom même may yàlla. mu mel ne Alaaji Abdoul Aziz borom Tawfekh dee suñu la présenté ci li nga xamante ne moo di Rewmi Média tabarkalla jaar nga fi jaaraat fi ci waxtaan yoo xamante ne waxtaan yu fasantikoo la waaye tamit gis nañu ne lépp lu bari loo waxoon ci diggante interview boobu ñu doon amal lu baree bari ñun gis nañu ko Alaaji Abdoul Aziz lan mooy borom Tawfekh. waaw loolu de moom. sëñ Abdou Aziz moom benn taalibe boo xam ne sëñ Touba la bëgg sëñ Touba la xam sëñ Touba la miin bëggam googu nag sëñ Touba ca la ko sëñ Touba tawféexale mu doon borom tawféex di faj ay aajo ci barke Xaadimu Rasuul boobu sama lépp sëñ Touba la yokkut wàññut borom tawféex ji sëñ Touba la sama lépp Xaadimu Rasuul daal. d'accord bu ñu duggee ci li nga xamante ne moo di sa wàllum ñaan ma posé la ci ñaari question ba ñetti question rek mën a dem ci li nga xamante ne moo di actualité wàllum nopp gars yi ñu ngi koy jooytu de noo ci taxawee. waaw nopp moom ku ci bëgg am résultat man ngay wax waaw nopp laa wax nu ne laa ko defee 24 heures. bu laajee nopp ci 2 heures de temps woo ma barke Xaadimu Rasuul da ngay yónni say mbokk ñuy dem di ñaani sa fi dimanche woo man barke Xaadimu Rasuul nekkuma fi di yor lu kenn xamut de alxuraan laa yor xasiida
barki Ahmadul Xaddim woo ma ca la nga bëgg ka nga yónni say mbokk ñu dem di ko ñaani laa wax ci sens yi woo ma defal la loo xam ne waaw ngay dégg nekkuma fi naan laay fii li xar jaar de noo ku ci bëgg am résultat man ngay woo billahi la si illa nga xamante ne sëy bu dem bay am bang nga ci aju. nee naa la boo ci bëggee am lu leer ñëwal sama kër école laa ci yor di ko jàngal ay sëriñ barki xam rasul nekkul ne damay toog fii nii non école laa ci yor di jàngal ay sëriñ noob naka la ñuy noobee nit ki naka la ñuy def ba man koo wàññi mu bëgg nit am ay secret loolu nag daa yomb waaye xam wan waxtu lañ war a noob ban bidiw xel bu na joom yooyu dafa ruqee xam nga luy secret bi koo gis muy nopp di am résultat bu génnewut ci sama école bii am nañ kóllëre de loolu de engagement la. engagement la lu leer laa lay wax nii lu leer laa lay wax sëriñ su bari buñ ma seetaanee danañ la woo yow ne la kii li muy wax lu wér la barki xam rasul lu leer laa lay wax waxantuma de nopp xalifa seeraat laa ci waaw xalifa laa ci waaw sa jabar daa fay rek dem nga bëgg mu ñëwaat man ngay woo mais sëriñ bi cat sonal na gaa yi cat. waa cat moom dafa doon mbir moo xam ne nit ñi dañ koy tudd ci seen làmmiñ fu ñu toll waaye xamuñu ko maîtrise wuñ ko waaw. lan moo tax. ndax da ngay gis koo xam ne lam la jox ngir nga taxal ko ak cat loola lu wér lay doon waaye da nga koy sangoo ba noppi yow fa nga ko sangoo cat fekkaat la fa nga ko sangoo fan la cat di bàyyee nga génn ñaari jéego cat ñëwaat ci yow songaat la àggal la fa mu la àggoon da koy rombaat. waaw mais sëñ bi loolu. waaye cat lan moo koy tàqale ak nit ki ba pare dootul ñëw ci moom wala bu dee ñëwaat dootu ko yàqal loola xam-xam la li ma ci yor sama maam ko daan liggéey benn bitéel la 1 litre laa lay jox bu la jegee 700 ferme dootu am cat. maa la wax lii. lii ñëwaat moom. ma ne ca jëmmi cat laa wax dootul ñëw ci yow. am déggoo ma. day am baras. day am baras yàgg nga fi gis nag koo xam ne kilifa lay doon. ay xar yu dee ay àndandoo bu def soog rek ngay dégg ci moom waaye moom jëmmi kilifa ga doo dégg ñu ne dafa am lu ko dal mukk la ko waral dafa am kaaraange googu nag laa yor secret bu wér maa ngi ko tuddee xalaas. xalaas waaw ci xalaas. ci xalaas donc ngay mujj. ci xalaas. loolu yëfi mag la sëriñ yi nga dégg ñu ko wax boo indoon téeméer ñeent ko ci xam ñeent. dama yorut yëfi xale nag yoruma yëfi xale sëñ Modou dama di mag man musuma ndaw mu ñu sol yàpp mag maa taxoon ñu koy wax man waaw dama di xale boo xam ne yëfi mag laa yor dama yorut yii nii sëriñ sëriñ fi ngay dégg ci internet bi yëpp benn sëriñ bu wax secret xalaas musu ko dégg te loolu yëfi mag la yëfi mag la magum jëm ma ko daan def pas yi de déedéet. sëñ bi mbiru combat yi ñu gis ne wala mbirum seet sax la ñuy wax seet dégg naa da nga ci amul benn nawle moom ndax gis nañu jamono yi jàll combat yu amoon yoo xamante ne bi nga ci waxee sa kàddu bi mu jàllee demoo vaar. waaw man moom mosuma dem vaar te insha allahu taala yàlla rek nag mooy maye kum may nga am waaye bu neexee suñu borom subhanahu wa taala man duma koy dem vaar vaar nag ña fay dem nekkut ne maa leen gën ay doomu aadama lañ am nañ xam-xam xam nañ seen bopp waaye li yàlla di maye ci loolu xëy na dafa àggagut ci ñoom waaye kii déedéet insha allahu taala déedéet bu neexee yàlla seet nag dama ci doon koo xam ne seetal nit ñëw seet loola wala mu wala seet loola nga wax ko ay doomi njaaloom yu mu am te mosoo ko gis mosoo ko dégg de farool sa loxo envoyé ma boo masee mooy yàlla sax dama la koy wax leen nit ñi di nëbb ci seen bopp ak seen sëy maa koy feeñal man bu fekkee da nga bañ kenn xamal la bul ñëw ci man ndax la nga bañ kenn xam ko mën naa koy xam te su ma xamee pare dama la koy wax yow am di seet ay damay nëbbu li non lépp laa lay wax maa dàq seet ci réew mi seet